ne lii mooy continuer yeneen accident yu gën a garaaw yi yàlla ñu ci yàlla musal ak bépp jullit ak képp ku ñu xam yàlla na la si yàlla musal dina fa am parce que suñu réew ma na muy doxee indiscipline bi dafa nekk ne du fa jukk état bi deful liggéey bi nga ma war a def état bi nag bu ñu ko waxee maanaam mooy gendarme yeeg policier yi ñuy teg ci kaw tali bi defuñu seen liggéey yeneen instant yi aussi defuñu seen liggéey chauffeurs yi xamadi nañ waaye état dañ ko fi teg pour muy yar nit ñi mais loolu dañ ko doxut moo tax nag buñ ci jugut yeneen yu gën a garaaw yi dina fi am parce que chaque jour ñu wax ko fi waxati ko fi dañ see débat si ba fu mu ne nii lii lu muy metti nit ñi di si wax une semaine lañ si wax fàtte ko pare si benn changement du am oto yi du tax ñu changer chauffeur yi du tax ñu leen di amende li fi nekk yëpp kenn mënu ko lijjanti mais ñun moom li ñu mën mooy lii ñu nekk mooy di fexe di wax panneau yi li muy tekki ñi xamul ñu xamal leen ñi bëgg a xam ñëw laaj ñu wax leen loolu mooy suñu rôle ñun loolu lañ mën a participer si wàññi accident yi ndax amaana chauffeur yi ñuy sensibiliser si suñu groupe code de la route yi ñoom bu ñuy dawal peut-être dinañ bàyyi xel si li ñuy wax wala dina am lu leen yar bu weesoo loolu nag maa ngi ñëw si panneau yii nii panneau yi benn bi moom xam ngeen ko mooy bi si kaw yaakaar naa xam ngeen ko mooy succession virage yi maanaam boo gisee da nga xam ne tali bi dafa dëng mais li nga xam ne nii dafa nekk si suuf mooy ñaari flèches yi nag boo gisee dalay wan ne guddaayu tali bi léegi bii nii nag dafa uteeg bii tey jii bu dee bii nga gis dalay wan ne boo dawalee lu tolloog 500 mètres